ak coach Babacar le coach de Gonay tey premier match am mu doon jàkkaarloo ak génération 2003 ñu gis ne équipe bi ay xale lañ première mi-temps bi dañoo ñëw rek song ñii di waa génération presque mën naa wax ci lañ plier match bi le score au final 4-1 ban jàngat nga ñu ciy defal. Voilà, merci beaucoup encore une fois di remercier génération 2003 parce que dañ naan ay mag lañ te yaakaar naa ne c'est une fierté ay xale di football ak mag mi du ci gagné mais xale bi moo ciy gagné vraiment am na jàngat yu bari yu ci def muy comme li ma wax rek parce que dama leen waxoon dès entame match bi première 15 minutes dañuy fexe ba score leen parce que naaj bi dafa tàng te physiquement lañ leen war a imposer mais bu dee expérience ñoom ñooñu ko ëpp mais alhamdulilah yaakaar naa gos yi respecté nañ conseils yi te premier match ak première heure tamit dafay xaw a metti situation bi xaw na metti mais alhamdulilah l'essentiel mooy 3 points yi ñu bëggoon a marqué nañ ko après ñu xaar suñu prochaine sortie quoi inchallah mais ñu gis ne ce jeu bi dafa accentué wu trop si milieu terrain bi si Sidi Chérif Ndiaye au milieu terrain ak Pape Ndoye Seck ñoom ñaar doon te Sidi dafa mel ni deuxième mi-temps bi gis nañ ko il est sorti je pense sur blessure ainsi que Fallou Kandji aussi sur les côtés mu nekk un joueur très offensif latéraux yi aussi gis nañ Papa Niang tey son apport dafa xawoon na des donte parce que ci kaw dafa amoon ñu garaaw mais tey ñooñu buñ blessé wala seen état de santé d'abord balaa may confirmer blessure bi quoi. Voilà, merci encore une fois je pense que wax nga ko boo xoolee Sidi ak Ndoye ak Cheikh Fall ñoo nekkoon ci milieu terrain bi yaakaar naa milieu terrain bi ñi ma ko tegoon yëpp dañoo bëgg bal c'est-à-dire ñoom duñu teel a lâché bal bi moo tax à chaque fois dañuy am ay blessures loolu laa leen di wax dès entame match bi man leen il faut des fois tamit ngeen di lâché bal bi par rapport ak seen état de santé ils s'entraînent bien à chaque jour tamit ñoo ngi ñëw entraînement di entraîné wu mais juste boo gisee li tax ma génn Sidi comme capitaine xam naa ne match bi moom au fil du temps damay gagné match bi te am na 2 matchs phares yu ma desee muy contre Diamba ak contre Rail bi moo tax ma obligé génn samay joueurs noppal leen pour mën a préparer sama prochaine sortie quoi inchallah merci beaucoup coach merci. C'est la première fois nga yor équipe bi fan nga jógee fii. Voilà, merci beaucoup. Vraiment, maa ngi dëkk Diourbel. grand bi maa ngi dëkk Diourbel dëkk Kër Cheikh. waaw équipe bi boo gisee tax ma ñëw jàpp ci yaakaar naa ne sama frère moo yor équipe bi moo tax bi mu ñu woowee tamit sollicité na pour ñëw indi suñu apport ñu ànd ak coach Seck ci liggéey bi vraiment gos yi respecté consignes yi ba yàlla dañuy ci defal jàmm daal vraiment c'est une fierté tamit ñu ñëw découvrir footballu Mbacké parce que fii bu ñu fi daan ñëw xëy na sport championnat wala leneen moo ñu fi indi mais d'après bi ñu ñëwee Mbacké am na jàngat bu ñu def ci dëkk bi xam na ne footballistiquement Mbacké dafa pare pour ren mu nawetaan parce que dëkk bu toog 4 ans amul nawetaan yaakaar naa ne nawetaan ren am na engouement te toutes les équipes se valent à Mbacké équipe yëpp ñoo tolloo doole parce que vu stade football bi ak match yi nga xamante ne gars yi ñoo ngi koy suivre yaakaar naa ne ren surprise war na mën a am ci nawetaanu Mbacké vraiment yéen presse bi tamit di leen jaajëfal bu baax a baax parce que vous êtes en train de faire un travail remarquable à chaque fois man dama daan nekk ba Diourbel mais damay suivre seen match yi seen liens yi ci capitaine Kassé wala et cetera ñu ko doon dugal may suivre match yi vraiment di leen encourager di leen xamal ne tamit vous êtes dans une bonne semaine di ñaan yàlla leen yàlla defal jàmm parce que c'était pas du tout évident ngeen déplacé wu depuis début match yi ba léegi ngeen ñëw fi liggéey bi am solo à chaque fois mu jeex ngeen defal ñu ay interview tamit merci beaucoup. première mi-temps bi mu xaw a jafe dara ma gis deuxième mi-temps bi nga changé lan moo xew premier mi-temps bi. waaw match bi ku ne xam na ni mu demee boo xoolee ay vétérans ñu doon football ak ay jeunes boo xoolee heure bi ñu joué aussi avantage wul ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a féete mag tuuti yaakaar naa ni loolu moom moo waral décalage bi nga xam ne dafa am Gonay tey daal di jël bal bi parce que physiquement suñu joueurs yi dañoo dem ba naaj daf leen sonal ba mënatuñoo tenir voilà loolu moom moo tax deuxième mi-temps bi aussi ñu daal di def ay changements yoo xam ni peut-être dina am ñu mën a téye bal bi au milieu pour mën a garder bal bi. beneen bi mooy dama gis ba El Hadj Thiam toog kii ba tey duggee ba tey benn côté rek lan ko bax te football bi dama ragal ne boo taxee benn côté gisoo fa loole wala mënoo fexe ba génn sa côté boobu lan moo tax mënut a permettre ñëw wala loolu yaa ko wax taxaw fa rek wala moom. waaw non boo gisee loolu parce que le problème mooy football boo si nekkee boo doxul da nga war a génn voilà yenn saa nga nekk foo xam doo dox mais boo gisee ni mu demee da nga xam ni suñu am nañ problème effectif waaw parce que bu ñu amoon effectif bu baax di nga gis yeneen changement yoo xam ne dina ñëw El Hadj Thiam moomu ngay wax bokk na si suñu meilleur élément yi mais boo xoolee côté bi mu nekk daanaka dara doxul foofu produirul dara mais mënuñu def beneen mënuñu def dara lu dul bàyyi ko muy évoluer lu mu am jël lu mu amul aussi ñu bàyyi mais daal li ma la mën a wax si match bi yaakaar naa ne le meilleur a gagné voilà on a voulu jouer on a voulu poser le ballon Gonay tey ñoo gën a nekk ay jeunes ñoo gën a nekk ay xale teg nañ bal bi wane nañ ni ñoom tamit xam nañ ni ñuy fubale gagné nañ ñu waaw je les félicite en tout cas ñun ñu ngi préparé wu gis nañ failles yi def nañ ay changements
xam nañ ni mën nañ am équipe bu gën équipe bi ñu amoon premier mi-temps incha allah prochain match dinañ def noonu pour mën a gagner. mais coach dama lay laaj première mi-temps bi dama gis ne équipe bi taxawaayam xawoon na des booy doon jaar ci aile yi surtout lan la disposition bi moo baaxuloon wala effet naaj bi surtout la woon. non dispositif tactique bi amoon na problème mais li indi problème mu dispositif tactique boobu mooy naaj bi waaw bul fàtte ni tamit ay vétérans ñoo joué ñi si joué ñu si bëri la majeure partie am nañ 40 ans. voilà loolu tamit ak naaj bi daf leen a sonal ba te booy yi tamit dañoo gis xam ni ñu war a joué ak ñoom parce que dañoo teg bal bi dawloo leen waaw peut-être loolu moom moo indi décalage bi si premier mi-temps bi mais bi ñu ñëwee si deuxième mi-temps bi kër gi xaw a sedd tuuti ñu def ay réaménagement aussi si milieu bi. voilà réaménagement parce que loolu tamit moom mooy problème bi dañoo manqué woon koo xam ni dina mën a téye bal bi pour temporiser xam nga ay mag il faut que seen football dafa war a yeex warul gaaw jili bi mu duggee gis nañ ni temporiser na moo tax ñu mën a jël bal bi pour mën a attaquer. Merci coach et bonne chance pour la suite.